noo gisee réew mi. ah man dama lay laaj parce que yow ci réew mi nga ne xam réew mi nu muy doxee. loolu dëgg la. noo gisee réew mi. réew mi ni mu gisee nii lu ñu naan dafa pan kilifa moo dal réew mi kër yi amatu kilifa mbedd mi amatu kilifa dëkk bi amatu kilifa lu waay neex def réew maa ngi nii ma bëgg képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk ci dëkk bi nga xool sa doxin xool sa waxin xool sa jëfin ndax ko naa ñun ba nekk xale yi xam nga ñun dañoo yaroon boo mësaa nekk si kër di coow sax ba sa bàyyi ne mu way nga ne bëgg ñëpp mel na xaj bu ñu xaañ mais léegi ndeysaan loolu amatul lu waay neex def. mais est-ce que du kilifa yi aussi ñoo desee mat li ñu doon. du ci parce que tamit ku yarul du mun yar kenn. koo xamante sa ndey yarul la sa baay yarul la nga am nga yàlla may la soxla nga am ci ay bant mënoo leen a yar moo tax xale yi léegi di def lu leen neex. di dox di def criss cross. di dox di wat ay dabalaa. di dox di def loo xamante ni yow da lay wën lii sax yow sa jamono yow ñemewoo ko woon waaye nag ku amul kilifa lu olof ñaanal ku amul kilifa dina doon sa kilifa. noo gisee tolluwaayu réew mi ak nguur gi ni mu sëkkatalee ñenn ci askan wi lu ci mel ni ñu féeteeg ci opposition bi di jàpp ñii di tëj ñii ñu leen di rey te du mujj fenn comme yow ancien nga ci Sénégal yàgg ngaa dund fekkee nga nguuru Ablaye Wade fekkee nga kuuti nguuru Abdou Diouf wala Senghor sax laal nga ci. Abdou Diouf maa fekk nguuru est-ce que lii nii di am Sénégal ci nguuru Macky Sall jaay doole bu metti bii ndax noo ko jàngatee ak nan la ñu war a def ñun askan wi parce que metti na de. waaw loolu ko daanam ci sawar a tontu si tontu bi mu wax bi ma laaj nii parce que ñetti nguur fekk na fi Abdou Diouf Ablaye Wade ba ci Macky Sall mais lu am si nguuru Macky Sall mosul am fenn ci àddina ndax dëkk bi kenn amul fi sax di wax ku wax mën la jàpp ràpp tëj ku wax mu fekk la fa nga nekk dóor ba ñu fotale say sagar loolu dëgg du yoon. ñi ay militaire di réer. jàpp ay militaire nga xam ne ñoom ku réeroon ñoo la doon seeti ji. billaay wallaay ay militaire réer ñu ne dañoo réer. ba réeruñu. di def lu ko neex. non sëb la ko bënn nga ca biir. kon jàpp nga ni réeruñu. fu mu toll nii moom buur la def boppam nag. moom Macky. waaw waaye nag mais est-ce que moom buur la. non si parce que le président du doxalee nii président day toléré États-Unis sax dafa benn président dama si mbedd sax ñu lay saaga ndey di la tifli. Macron am na ko mbéj farki démb. voilà waaw fan yii yàggul dara mu ngi koy kii mën na ko tëf mbéj te lu mujjul fenn parce que nit ku ne am nga droit wax sa sañ-sañ wax sa mbébét mais président boo xamante ni tey képp ku wax rek mu fekk la fa nga nekk tëj la mais na jàpp ñëpp tëj leen mais foog ñu wax da gémma gi naaj ci du wax jàmm waaw réew fu mu toll wax dëgg fa yàlla metti na. mais dund gi nu mu métti chéré nii est-ce que meloon na ko ci ay jamono parce que tamit dañ daan dégg yéen da ngeen naan lekk desal yóbbu memu mbaam mais instant yi Sénégal boo xoolee daanaka ci xiif la ñu nekk uñaa kenn mënatul matal ñetti repas yi. déggoo lu ma la réew mi daal ku Macky Sall daal ku ne ko réew mi neex la da nga koy nax. ku dégg réew mi neex daf koy nax jamonoy Ablaye Wade demoon naa ba ay 112 kilos. yow mii man kon da ngaa jeex. damaa jeex tàkk ndax man damaa mën a añ te damay ñam. añatoo léegi. añatuma su ma tibbee sama bool ceeb sax damay jooy ndax jamono Ablaye Wade loo joxe am ceeb bu niin ba am supame am carotte am jën yu baax. ak jamonoy Abdou Diouf. jamonoy Abdou Diouf bëgg bi lu mu naqari loo am lekk. jamonoy Abdou Diouf sama papa jox ci seet gis naa ko ba tey mu yëkkati 1500 joxe dépasse ñu añ ci reer ci. yow sa baay. sama baay Moustapha Ndiaye mu baax ma. yàlla na ko yàlla yërëm. ku baax te bëgg njaboot. mais dégg naa léegi 1500 mënatoo cee doma da. bu ñu toogee ba yàgg mu ne ma Abdou mu ne ko waaw mu ne ma comme bëgg nga te ponkal nga jox ma junni dama demal Fora. sa baay sama baay ma dem Fora mu jënd 4 kilos yàpp xam nga 5 kilos yàpp boobu kilo yàpp mu ngi nekk ay 1200. yow sa baay. sama baay moo ñeme kër. ñeme kër lool. yàlla na ko yàlla yërëm Baye Moustapha Ndiaye. jamono yi Macky Sall bañ fa ñëwee ba tey ñaan ay kilo yàpp junneeg. uñaa nga ni yow jamono yi Abdou Diouf ak yooyu ci nga gënoon a rëy. ci maanaam boobu 112 kilos nga woon. waaw 112 kilos. kon instant da ngaa jeex nii. instant yi ma Macky Sall toogee ba tey damay dugg ci 85 kilos 86 90 di réguler Macky Sall rek laa gis mu ne président wax ma ci nii moom day xëy di duuf askanam di jeex. kon da ngaa jeex nii. takk yàqu naa. añatoo normal. añatuma da ngay ñam rek. nga ni Macky day xëy di ngande. ñi mu jiite ci gën a jeex. gisoo doomam ñu ne toll. yow gisoo Macky Sall nu mu toll comme Bombardier buy dox di direeku ñu mel ni ku la toll mais xool nañu mel. ak doom ñu ne mu toll. xool Amadou Sall. daanaka obèse la rek. boo ko gisee mu ngay bëfëri moo la woonee la ñoom. alalu mbooloo la. moo la xamee ñoom seen bopp te nañ nekk. alalu mbooloo la. mais alalu mbooloo boo koy lekk noonu ngay mel
da ngay sadd. da ngay pourtant moom daa am yaram mais daa sadd. dafa sadd de alalu mbooloo waxee leen da ngay sadd. pourtant Macky pour moom daa am yaram de mais dafa sadd. dafa sadd man dafa sadd xam naa dafa dàq. dafa dar. dafa far dafa dem mujj gi dafa mel ne. dafa far. daa mel ne ku dugg ci ndox ba lab boo labee ba génn ngay funkee. noonu la mel. kon bu yaa yow fu toll nii da nga jàpp ni nit ñi seen ngor la ñuy demee rek mais lekkatuñu ba suur. déedéet saggee fi nekk ndax xam nga nit sénégalais dafa bëri sag te da gis koo xamante ne ndékkiwul sax sol jasinaire boo xamante ni ba la rombee ak parfum bi da nga naan kii milliardaire la loolu moo ñu dal ñun sénégalais yi mais xiif ku nekk ci dëkk bi billaay wallaay taala képp ku ko jooyul naa feeq nga même sax soo amee sa kër ngay lekk ba suur yow sa kër wala sa ginnaaw kër war nga xam ne ñii lekk ñu ba suur yow kañ nga gëj a toog guddi dégg ñu rosi kenn seetul dégg man koñ damay romb sama koñ wër ba sonn du ma dégg ku rosi guddi gi xam lu ñuy defa ndeysaan la ñuy bàyyi ba guddi ay 21 heures jàkkatu fonde ba kurtu guddi ba am jógu fondeem teg ñaari siwo gars yi ranko tuwaan pël soo fa demee si day daw am na koo xam ne juróomi siwo lay teg gars yi dañuy def sàppe te dañ naan da nga daan dégg yow demal dekkali reer yow uñaa dekkali reer amatul man de ba ma gëjee dégg dekkali reer kenn xamu kañ la uñaa xale yu ndaw yi dekkali reer ci lañ daan jàng togg moroomu ndey gay yi moo tax xale yi kenn mënatul togg léegi ndax da nga daan togg ba tàkkusaan timis gi marax gi di waaj a dugg ñu ne la ana Kumba Njaay nday Penda demal dekkali reer wala nga dégg ñu ne ndayoo foo dégg ndayoo mooy dafa sori ndayoo nga dégg mu ne waaw yaay booyoo mu ne la xanaa yow doo dekkali reer bi ndeysaan gis nday ñëw bëxëri nekk njagamaar ñëw dekkali yàq sama kër nag kër gu mag la woon soo mësaana toog ndeysaan ñoom Abdou Jamilou sama xarit papa ya ñoom bàyyi mooy bombali Uñaa Njaay kon dekkali reer kenn déggatu ko ci réew mi est-ce que xam nga ni constat boobu gars yi bàyyiwuñ ci xel man de gëj naa gis ko dekkali reer ku ko gis dama ko wax de léegi dañuy gobar jaa si dégg naa dañuy tibb reer def reer tibb si añ noonu la ñuy def maanaam te togg añ tibb si reer te nag bu ñu tibbee añ xaaj ci xale yi dañ tibbal loolu de reer bi du mag ñi de mag ñi ku wàcc yaay jëm jëndi fonde da nga yaakaar ma ci lañ bokk ñëpp ci lañ bokk déedéet xale yi la ñuy tibbal ci añ bi ndeysaan mag ñi ku nekk xool noo def billaay wallaay kon benn repas bi la ñuy matal benn repas bi soo xëyee dañ naan ku ne na nga assier sa bopp ndékki ndeysaan gis ku yeewu soo xoolee c'est sénégalais jeune bu yeewu rek nga gis bu dem cantine ba wala boulanger jënd benn pain wala jënd liibar jaar ci borom ton ba ndeysaan ñi amul naan café waaw mais doo gis ku yor saaku mburu man sama baay dama doon jox 1200 ma dem jënd saaku mburu kër gi yëpp ay ndékki kër ga la ñuy ñëw rek ne ko bëgg si biir kër ga ndeysaan ndax sama kër ba ñëw suuka ñu daggate mais léegi loolu amul foo ko gisee man de gisatuma ko man léegi Uñaa jamono boobu ngay dégg ay milliards doo xam fu mu jaar lu mel ni ci Covid bi yàgg ngaa taxaw naan corona amul xam nga maag yow taxaw nañu ba tàyyi ne corona amul waaye bañ ne ku ko wax ñu tëj la ci kaso bi te comme yow da ngaa bëgg sa yaay te bu ko sori sa yaay nga ne ma Uñaa corona est-ce que duñu bàyyi wax ko ak sama jéeg bi ak sama jéeg Kaja Caam Demba ak Bokar nga xamante ni su ma meree si àll ba wàcc ba tiim ko rek mu xool la su ma reetaane ba daagu ma kontaan cey amour ndeysaan amour Caam Demba ak Bokar cey Caam Demba ak Bokar moo tax ndeysaan àll bi da nga koo mënta ba mënu ma ko ba maanaam moo tax bi ma génnee ku waxati corona amul ñu tëj la nga ne ma Uñaa corona nañ far noppi parce que mënumaa sori Caam Demba ak Bokar si laa noppee ndax damay ba ñu tëj ma waaye xam nga ne amul de waaye dafa amul leer na nañ ni kay yow man yow sa papa demee bañ demee sétéo dégg naa milliards yi ñu ñëwoon nañ koy dajale dégg naa lekk nanu ko de yàgg na yow loolu bett na la bettu ma de moo tax ba gars yi di fumiste daan dañuy dajale pour jox ko gouvernement bi daana yéen da ngeen am li ngeen bëgg a joxe rek mais ñu xiif ñi ñoo ngi fi te nga leen jëkkati xaalis ba jox leen ko jënd ay tonni ceeb mais Uñaa loolu jaaxaloolu léegi nan la ñu mën a jëlee aw askan di dóore Uñaa am na ñoo xam ne ndeysaan croisement Cambérène la ñuy toll dox ba jàmm gën am na ñoo xam ne xoolal kon fekk naa benn paa di reer ñu dóor ko këpp reeram ne ko dama nga tëddi Uñaa jamono boobu Uñaa nit ñi ñu ngi dee ndax manque oxygène ñi ne dañoo am corona jamono boobu gars yi jël alalu Sénégal Uñaa di ko séddoo xam nga corona affaire di la woon 19 lañ doon tëdd loolu dafa am lu ñu rawale man benn pourtant yàgg nga ko wax nag benn boo xam nee na ma booy Njaay mu ne ma lii dil la dégg naa boobu ñu ngi rawale or yeeg xam nga sama dollar ngi nii daanaka bu ñuy dégg naa bu ñu kii or bi ñëppay tëdd jogo ngi nii ay rëmëk guddi gi ñooy dégg ñu jiital di dem jogo waaw ñuy génne phosphate parce que boobu dañoo bëgg a nëbb ba pare di génn suñu yëf
ndax am na consultant yoo xam ne bëccëg yi bu ñu toogee mën nañu ciblé di wax ñu occasionné wàll naan Covid mais Covid xanaa 19 la ki lay wàlle guddi gi ndax bëccëg yi ñooy bokku. waaw léegi Ounia ñi lekk alalu Sénégal ndax war nañ leen bàyyi ñuy circuler ñuy jàpp ku mel ni Pape Alé Niang di jàpp ku mel ni Kalidou maanaam ñi mu ànd ak Ousmane Sonko di tëj ci kaso bi ku mel ni Amy Dia nga xam ne jigéen la. dafa yónnee xaalis rek ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi naan terroriste la xawma force spéciale. bàyyi ñi nga xamante ni dañoo jël l'argent contribuable alalu askan lekk ko Ounia loolu nan askan wi nan lañ mën a dundee lu metti lii. lu mel ni Covid ñu ne dem leen tëddi sàcc alalu askan wi. mais nag nit moom fekkee. nit dafa dal sa kaw. lu olof Njaay naan meju kanam bu doon moo koy fajal boppam ñun dañoo war a génn manifeste dëkk naar yi kenn yabul leen di lekk seen alal nga xëy di yokk dara Maroc gii dégg naa benn jour dërëm nañ yokk mburu dërëm nañ ci yokk ñëpp génn. mais fii Ounia dañoo am kilifa diine suñ jógee ñu ne kilifa diine yi ne toog leen ñu toog. mais seytaane bay bëgg a dee loo wax ñu ne yàlla Sëñ Fall dañu ko jox te nangu ñoo góorgóorlu. mais ñun Ounia est-ce que ñun tamit révolution boobu pour mu am fii parce que ñun dañoo ne ñun dañoo jokk ci ay sëriñ dañoo joxe suñu bopp àdduna ak àllaaxira waa léegi ñun est-ce que nekkul révolution yooyu pour mu am suñu kilifa yi ñoo ñuy teel loolu parce que tamit bu demee ba metti ñu ne toog leen bu nguur gi di dóore nag duñu leen dégg waaye buñ jugee ba jekk nguur gi ñu ne ñu bàyyi leen. dama seetlu lool ci suñu réew mi ndax da ngay gis na bu coow amul dañ naan tekk waaye bu coow amee bañ commencé jéngu nag ñu ne toog leen dañoo bëgg ngeen may ñu tuuti ñu wax ak njiitu réew mi te pourtant war nañu wax ak moom bu yàgg mais bu ñëwee ba sës moo la sës nañ ñaan lañu wax ak moom loolu la ñu war a bàyyi Sénégal li ko gën a yàq ngeen baal ma ci kàddu yi tarixa yi bokk nañu gën a yàq Sénégal ndax ki naan diine Laayeen ki naan diine Murit ki naan diine Tijaan ku ne na mooy sa kilifa bopp réew mi benn kilifa rek la war a am bu bëggee buñ bëggee mu baax ñu déglu kooku mu ñuy wax dañuy expliquer ñuy dégg mais ku ne du jéem a ñoddi yaakaar naa la war naa mën a ñàkk waaw. mais nga yaakaar ni nguuru àdduna yi comme ni sëriñ yu mag yi taxawee woon nga xam ne bi tubaab bi bëggee noot askan wi ku mel ne El Hadj Malick Serigne Touba ñi jamono te dañoo taxaw ne du fi amee ba mu jaral leen ñuy exiler leen mais nga yaakaar ni kon tey ñi fi nekkal ñooñu waruñoo mën a taxaw ci nguur buy jeex bii di nguuru Macky Sall ak noot parce que gis naa ni ku ne gis na ni Macky Sall di dóoree askan wi ku ne gis na ni muy tëjee ay innocent ku ne gis na ni muy làqee ay sàcc xoolal tey rek ci xaalis Covid bii tey rek loolu waroon na tax kilifa yi jug àddu parce que ñoom it ku mel ni sëñ Mountakha dafa yëkkati 200 millions joxe ko te bi mu ko joxee yow dafa am da nga cee amoon lu la metti lool nga ne warul jël suñuy 200 millions di ko jox Macky Sall tey am nga dëgg kon ñoom jarul woon tamit même ci rapport bi mu génnee rek ñoom waroon nañ def déclaration ne pourquoi ñu jël alalu sénégalais yi di ko sàcc parce que tamit dañu bëgg ñun ñu am ñu ñuy défendre pour ñun ëllëg bu ñu jógee sax bu ñu ñee toog leen ñu toog mais ñun tamit bu ñuy lottal di lekk suñu alal du ñu leen dégg waaye su askan wi jógee bëgg a xeexit ñun ñu toog leen loolu tamit est-ce que Ounia mën na nekk loolu courant loolu lañ ci war a wax ndax dafa métti ñun fu mu doon dañoo sonn lu olof Njaay naan baadalo rongoñu buur rongoñu baadalo lay dundee mooy seen cere buur loolu moo ñu dal suñu kilifa yi duñu wax mukk en tant que coow amul waaw bu dee tekk nag dañ naan tekk duñu wax ak président mukk ne ko askan bi kat lii moo lay métti ak lii ak lii ak lii askan bi amuñu liggéey xale yi nga dugg ci gaal yi mais doo dégg benn kilifa bu ko déclaré bu ñëwee ba sës nag coow li commencé am ku ne di wax. ñu naan fitna baaxul ndax ba dem parquet du bëgg biir wi. yow xam nga loolu boo commencé am xaalis nii dootoo bëgg coow xeex sax da nga koy doon ndax dañuy bañ da ngay bañ ko damm sa dent son yi. parce que da ngaa war a añ. ndax da ngaa war a lekk ci ndawal li lekk ci ganaar yi. moo tax foo leen fekkee dañuy calmer. kon ñu bëri di woote jàmm ak apaisement dañu stable dañoo am alal. dañoo stable maam tekki nañ yaakaar nañu ñoom mënatuñu pauvre léegi ñoom dañuy bañ ko leen yàqal. ndax soo bëree ay milliards bëri ay immeuble ces doom yëpp casé ñu nekk États-Unis ñu nekk Angleterre ñu nekk Espagne yow mu leen am sa benn mbokk mu nekk ci réew mi yow da ngay bëgg chaque jour rek muy neex. waaw. bokk la képp kuy wax dëgg. benn kona bu ñëwee di fëgg dënn naan day révolution da nga naan kii daf ñoo yàq. naa kii daf ñu bëgg a yàqal. wala Ounia Ndiaye wax day xëy di manœuvre de maçon. kon looloo dal Ousmane Sonko loolu moo dal xale bi nga xamante mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu sell mi da ko ci boole. yaa ci dolli mu sell. waaw mu sell mi. ndeysaan nga xamante da ngay dégg ñu impôt demee la nekk def fukki at ak juróom. Ousmane Sonko mu sell mi. mu toog ne képp ku xam sama kër lu kër gu cité góor gi. dama jël ma may la. képp ku mën sa ger ba pare kenn musu ne man toog naa ger ko. moo tax nga tuddee ko mu sell. moo tax ma tuddee ko Ousmane Sonko mu sell mi dafa sell ndax mu sell woon
lu ñu ko kële mu di yëpp de benn dina si jàpp. kon boo xoolee li koy dal nii yëpp kon dafa am ñoo xam ne ñu ngi dundee alalu réew mi te kuy aj day bañ ko seenu kaw moom mu ñëw di leeral askan wi seen alal kon Ousmane Sonko maam fitna gi ko dal nii yëpp kon looloo ko teg. loolu kese ko teg. waaye su fekkoon defu woon loolu. ne mugg di mbëkk. mu mugg ànd ak ñoom boot seen ginnaaw. doo dégg mukk ñu wax ko mukk dafa violé wala dafa def lii. dëgg la da kay ravitaillement nag ku baax la. vraiment jàmbaar la. di ko tappal ay ndombal tànk. mais xale bi ndey sànn. daa ñëw bàyyi lépp ndax askan wi. bàyyi lépp ndax askan wi. moo tax nee naa Sénégal billaahi wallaahi wa taalaahi bis bu ñu juumee ba xale bi raw ñu mooy ñu ñëpp dinañ nekk suuf. moom Ousmane. 2024 yàggatul na ñëpp das di carte. wallaay ndeysaan. bu kenn xuloo bu kenn xeex bu kenn wañante def la nga war a def rek ñu xale bi jël ko. Oña loo tàggatoo. waaw di kontaan nag ci émission bi ci C'est le bon TV di wax télé bu mujjee juddu njëkk a màgg ndax lu ñu faral di wax rek képp ku am ñaar junni may ku la nee mais képp ku bëgg a dégg dëgg da nga yow si C'est le bon TV. vraiment di remercier Wane Elix. kon suma xarit bi nga xamante tey moom ma dalal Alaaji Poco di groupe di félicité groupe C'est le bon bi yëpp. ndeysaan groupe Tekki Lamb ñoom Seck Ndaanaan ñoom Mor Sila Laasana Cissé. Pape Sène États-Unis. Pape Sène ndeysaan di ñaanal nag def si yàlla si ay kon. waaw Serigne Mansour Diop numéro 2 doo ko nuyu. Mansour attention. borom Mbour. kookoy borom Mbour. ak Fallaye Balde numéro 2. Fallaye Balde Bas Ndiaye. Moustapha Gueye. ndeysaan Moustapha Gueye di nuyu ñëpp daal. Gris Bordeaux nag sa copain. kooku laa bëgg ndeysaan kookoy Gris Bordeaux deuxième tigre de Fass. pata bi nag. kan ci. rakk ji. waaw dafa taay. taay mbëru Sinois la bëgg a doon. parce que nee na comme amul adversaire fii daa bëgg a dem ci Sinois yi. mais sama xarit la. mais tey moo dem ci Sinois yi parce que fii nag mënu fi am combat. Gris 2 waaw xam nga Gris 2 champion la. mais Sinois la mais gars yi dañu ko ragal. parce que gars yi dofuñu de. waaye. gars yi xam nañ mbëri mais Gris 2. du dara. non Gris boobu ñaata combat la fi am kat moo ko daan. du dërëm. na ñëw ñu bëre. kan. na ñëw ñu bëre. non Gris 2 moo la mën. mais ne waaye Oña bul faral. Gris 2 non dafa dis sa kaw. non na ñëw ñu bëre. boo ngeen bëree mu dal jël bu bon. Gris 2 kon naa ngi lay dëkku nag bis boo ko jàppee fenn doo ko doon métti yéen a ko ci kaw doo ko ci suuf dégg nga. doo nuyu Capo Lyrics sa copain. waaw ndeysaan koo koy Aliou xale boo xam ne loxoom set na lool. te Olof Ndiaye ne xale bu loxoom set mu mën a bokk ki mag jaa ngeen jëf. jërëjëf.